sponsori ma lay di wo sama anniversaire wa jogoy sen mu ne jappal na ma jappal sama wala lan nga soxla lan nga soxla rek way luma soxla bari na anniversaire luma soxla bari na la waxal dañuy def liste dañuy lek dañuy nan dañuy lek dañuy nan damay togo ay tiep togo ay hamburger et non pile damay togo sambo fromage damay togo ketchup damay togo lepp Et sénégalais gën len nak gën len yag na len bégal gën len lool mom dëng la sa bi mom yéna ko wara téral ban mom